artiste du rek way man artiste laa li may def moom artiste la li muy def peintre bi bu amul bi bu baax mu xam ne kii def donc la même moi qui m'en fille la même moi qui reste muy reste mais nag moom it léegi laa koy wax les grands ku mel ne Youssou Ndour ku mel ne Michael Jackson ku mel ne Akon ku mel ne ñeneen ak ñeneen danañ woy ba si yàgg mu taxaw mais am nga talent boo xam ni pour teel a génn defal li ngay def ba pare doo koy rek dugal li ngay dugal kooku c'est le conseil. waaw waaw. dafa fekk ni man dama respecté ñi may seetaan Allah di ci nga bokk bu ma la rus nit ku ne amul lu dul